delloo ziar. di rafetlu waxtaan bi. jërëjëf jërëjëf. ñun de ñooy rafetlu gouvernement bi. waaw mais Babacar man bëggoon naa ko laaj benn question quoi. pour maanaam mu jox ñu élément yi tax mu bëgg moom Ousmane Sonko président tàqali ko. dañ koy dégg mu koy wax waaye comprendre ñu daal bëgg nañ élément yi tax. moom mu bëgg loolu noonu bëgg nañoo xam daal. daf koo bëgg. parce que bu ñu dégloo ay waxam. mu ngi wax naan waaw Ousmane Sonko bu amee fii man jàpp naa ne en tant que journaliste. mais doo wax sa xalaat ci kii bi rek. waaw parce que man dama leen di déglu. c'est la première fois sax may déglu ci rajo. mais dama leen di déglu mais ni ngeen di analyser xaw a kii daal. dama jàpp ne en tant que journal. li premier rôle am mooy jàppale gouvernement. te yéen ni ngeen di interpréter da ngeen di confirmer que yéen vous êtes la première opposant de ce régime quoi. ay ko mu daaneel de mooy Kumba. en tout cas ñun ci liñ jàpp. man nag maa ngi jégalu sax ndax présenté moom maa ngi tudd di leen woowee Kaffrine. noo tudd nga ni. Ousmane nan. Ousmane Ndiaye di leen woowee Kaffrine. waaw mais en tout cas bëggoon nañ daal seeni interprétation ngeen koy gën a kii daal. kon sa bos bi ngoog dafa rëcc Ousmane Ndiaye doon woote Kaffrine ñu jël ki ci topp 88 628 14 14. allo Makumba. waaw. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. ñu ngi delloo ziar bu baax. waaw